la plus grande mosquée by Allah loolu mooy kooku mooy Vladimir Poutine. Vladimir Poutine bi ñuy diaboliser ku ci topp ci ñooñu di leen di diaboliser Vladimir da nga xamul ni Vladimir yow la gën a jege ka ñoom ndax ñële la Vladimir di def defuñu ko loolu moo tax Vladimir xeexam metti et Vladimir c'est vrai a commencé à libérer l'Afrique des chaînes impérialistes. Mosquée bi dem leen Russie ngeen xool mosquée bi quartier la rafet masha Allah oho weex tàll lumière yi Vladimir Poutine moo ko tabaxal jullit yi Vladimir Poutine. Donc pour l'instant Vladimir est incontrôlable par son système de brouillage bi nga xam ni ñoom américains yi OTAN ak Union européenne mënaguñ ko pour l'instant décoder. Donc lu la jege muur say bët la ñuy wax lu la jege muur say bët parce que il faut pas oublier que les Russes empêchent de communiquer et de se déplacer les uns par rapport aux autres te mi ngi ak armement lourd de nouvelles armes de combat. Vladimir, c'est un portrait réaliste et historique. Lu tubaab bi jéem a surnommé la terreur parce que ñoom dañu am benn vision boo xam ni kuñ bëgg a diaboliser la kuñ bëgg a tilimal la. waaye c'est grâce à lui que beaucoup d'Africains ont connu l'histoire de Black Wall Street exactement parce qu'il a fait un discours là-dessus. Donc nañu bëggee diaboliser Vladimir Poutine di li wax ni kii terroriste la kii raykatu nit la et cetera parce que arrangé wu leen léegi nag lu la jege muur say bët. Vladimir il est intelligent parce que xam na ni gars yi bu ñu ko jege sës ko rëkk suba lépp lu muy xeex boo deful ndànk ñu mun nañ ko fa dugal donc moo tax mu leen di repousser. Soyons intelligents et faisons beaucoup attention ci manipulation de masse bi gars yi nekk di def ku moom média moom xelu askan wi ku moom média moom esprit doomu aadama yi parce que média mooy quatrième pouvoir Sénégal rek ñoo xamul luy média Sénégal moom wax naa leen ko nee naa leen amul journaliste ay journaliste la am ay journaliste Sénégal métier journalistique représenté wul absolument rien mais en Europe en Amérique il y a des télés spécialisées yoo xam ni information sur information H24 am ay rajo spécialisé ci information sur information H24 am ay médias yoo xam ni seen 100% musique la ñuy teg musique am ay médias yoo xam ni 100% défilé de mode styliste la ñuy def ñoom dañuy catégoriser médias yi Sénégal ngay gis benn journaliste bu doon lépp tey mi ngi ci mannequinat suba mu wax ci stylisme ginnaaw suba mu wax ci information ginnaawaat suba mu dem ci mbër yi ginnaawaat suba mu dem ci footballeur yi amuñu ay spécialistes quoi c'est des journalistes surnaturels ils parlent de tout et de rien ils sont partout journaliste jinne Sénégal nga koy fekk un journaliste booy boo xam ni yàlla da ko may xam-xam ci lépp bu ñu waxee football Aïssatou Diop Fall toog toj football ba nga daw ñu wax basket Aïssatou Diop Fall ñëw toj basket ba mu daw ñu wax lamb Aïssatou Diop Fall ñëw wax lamb ba nga daw ñu wax politique Aïssatou Diop Fall ñëw wax politique ba nga daw ñu loo wax waa ji tax ñoom dañoo ay ñoom Sénégal a forox
xam naa journaliste buy dëmm lu ci kaaw bi ba ñëw Sénégal toog da ngay jommi parce que da ngay gis ay nit yoo xam ne ñoom dañoo judd rek xam lépp mën lépp lool laal ay spécialiste lañ ci. loolu moo tax le journalisme au Sénégal gars yi jàppewuñ ko dara du tus parce que xamuñu sax lan mooy liggéey bi. koo ci waxoon jaar naa sisti jàngalewul déontologie bu doon sisti mooy jàngal loolu kon dama ne ay professeur sisti sax dañuy jaay fii seen taat yi ay professeur sisti dañuy ay corrompus y en a des centaines de corrompus même ay directeur général journal corrompu ba jaa ñoon nax sénégalais di leen gëmloo ni jaar naa ci école journaliste est-ce que école journaliste bi jox na la déontologie est-ce que école journaliste jox na la valeur jox na la ay vertu est-ce que am na lu leneen lu la jàngal ni corruption dafa xaram que wax lu dëgg que da nga war a sonn pour dem def ay investigation et cetera duñ leen ko jàngal buñ leen ko doon jàngal patron de presse yi duñ doon ay corrompus mais au Sénégal les patrons de presse c'est des corrompus ku nekk pouvoir ici bi la ñuy àndal 90% des patrons de presse ñi ngi ci ginnaaw Macky Sall di daw di tàllal loxo pour aider à la presse donc ces gens-là mais buñ dañuy am ay seeni xeetu journaliste yoo xam ni ñoom lañ mel tamit journalisme bi ñoom daw ko tu dépense lañ dañ ci daw seen dépense rek fàtte nañ ni sax métier la fàtte nañ ni métier bu noble la pouvoir mais ñoom dawum dépense la ñuy def seen tube digestif la ñuy wër luñ ak seen pancréas loolu mooy problème Sénégal ba nga bërki démb gis naa ñu won ma benn vidéo benn mbër c'est incroyable man Sénégal daal du dëkk daal man Sénégal chaque jour di yàlla di ma won ay exemple que Sénégal du dëkk il doit pas exister vraiment Poutine bu mënoon ñëw génneel ñu Sénégal yi bombardeel ñu ko benn yoon dinañu arranger quoi sincèrement indil ñu fa ay avion loolu bu ñu ko Poutine defaloon daal indil ñu ay avion quoi ñun ñëpp dugg ci vidéo ñu bàyyi fa ñoom Macky Sall mu bombardeel ñu ko daal vraiment man dinaa kontaan trop sincèrement mais nañ génne Sénégalais yi ba pare quoi parce que dadul sax dëkk du xeet du dëkk chaque jour journaliste laa la wax ay ñoom Madiambal Diagne yi ñooy jàngalaate fële ay ñoom Abdou Latif Coulibaly ñooy jàngalaate ñoo yor ay école de journalisme ñi nga xam ni c'est des corrompus jusqu'à la moelle épinière ñooy jàngal suñu booy ay journaliste métier journalisme ab sàcckat bu lay jàngal lu mu lay jàngal sàcc la lay jàngal sa waay ab sàcckat ab duulkat bu lay jàngal duul la lay jàngal mënu la jàngal leneen métier bu mu la mën a jàngal même menuisier sàcckat bu lay jàngal menuiserie da lay jàngal nooy daggee bois bi ak loo ci sàcc parce que sàcc la maçon bu lay jàngal yow métier maçon te nekk sàcckat da lay jàngal nooy sàccee suuf si nooy defaree brique yu amul ciment bu saf après nooy sàccee guddi gi nooy sàccee saaku ciment yi la lay jàngal malgré que maçon la boo xam ne métier la lay jàngal maçon mais da lay jàngal nan ngay defee brique yi mu oyof ciment bi nga mun koo sàcc ndox mi nan nga koy jaxasee ba nga xam ni di nga mën a sàcc yenn litres yi di ko yóbbu suuf si nan lay tuutee du bëri valeur noo koy jaxasee ak ciment bi tuuti def ci tuuti ndox dem tibb leneen tricherie la lay jàngal donc ñoom Madiambal Diagne yi ay Abdou Latif Coulibaly ay Souleymane Jules Diop mais c'est des journalistes te amuñu benn déontologie amuñu ngor ñooy jàngal suñu boy yi moo tax bu boy yi génnee ay journalistes la ñuy génne formation en journalisme fan rek la ñuy mën ak ay détails exactement c'est l'optimalisation maintenant comme ni ma leen ko waxee ma gis ab mbër ba tax dañu mën a mbër la mais kooku nan la def ba dugg ba ci fu ñi nga xam ne ñoom ñoo tabax lu mu tuddati Turquie yi nga xam ne ñoom ñoo tabax stade bi kooku nan la def ba sol yor benn carte presse mbër bu lonko ab carte presse
suux ba dugg ci biir fu gars yi nekk ñoom seen dernier retranchement yor benn micro boo xam ni ñu def ci benn xamu bind ci Dakar gi TV xam nga Sénégal lépp TV benqal gi TV maa mun a duul TV maa la dàq kàcc TV man doomeram TV lépp Sénégal lépp TV la da ngay yeewu rek dayu tooy TV biir buy daw TV wala xam nga maa mun a duul médiatique Sénégal da ngay boo daal yoreel sa benn affaire rek wut sa dem ci benn menuisier mu defaral la benn genre bois nga peinture ko bind ci maa dàq duul TV ku mun a fen laa TV damay Dakar seen maam TV lépp nga indi ko rek dégg nit ki quoi dégg nit ki boo laajee TV bi fan la ne kenn mënul wër Sénégal ba daj ba gis TV boobu waaye daal benn micro la yor dem ci menuisier bi mu defaral ko bois bi mu taqale ko ci taf ko ci dind ci lu ko neex TV peinture ko yor doma daal TV benqal TV maafe TV tikadege TV lépp nga fa suppu kànja TV nga gis benn imbécile bu tekkul dara yor benn xolal non mais c'est incroyable yor benn carte pressement mu di dugg ci stade bi ñu naan waaw mu dem VIP bi ñu ne waaw mu ñëw interroger président ba ñu ne kii moom yemu ca mu wàccaat ñu ne waaw mu dem ci directeur bi bu tabax stade ba yoroon ko micro oui bonjour oui c'est-à-dire le stade il est fabriqué dans le Sénégal pourquoi le fabriquer stade nasaraan bi moom tiit turki baa ngi naan waaw mais attends mais turki bi tey boo ko waxul ni kii mbër la mais bu demee day woote ne mais dëkk bi bordel la mais dëkk bii nii c'est du jamais vu loolu tey imagine toi ñu jël ko yóbbu ko Turquie kooku tey di ko baax jël loolu noonu sànni ko Turquie ñu teg ko ci télé yi ñu gis waa ji est-ce que Turquie da ngay dem kër Turquie bu nekk naan ko non kii du journaliste de mais boo ko waxee Turquie bi ne bàyyi fan man gis naa ko mu yor carte presse dugg ba fii ba gis directeur bi nga xam ne moo yoroon projet stade bi di ko dénk di wax lu ko neex Turquie bi ñu ko seetaanoon dañ naan mais dëkk bi c'est bordélique comment un pays de 17 millions d'habitants am benn waay bu génn di poser question mais non mais lii lu dëkk duñ am benn respect ci ñun léegi kooku nan la def ba traverser ñëpp ba dugg au fin fond fu waa ji nekk ba koy interroger di wax lu ko neex boo xoolee Turquie bi mi ngi koy tontu mais comprendre ça quoi tu as dit les enfants ou quoi? Oui, les enfants de la Sénégal qui va venir de là-bas, est-ce qu'il sera content de ça? C'est quoi question de ça du ay enfants? Xamul sax lu muy poser en fait. Bu Turquie bi moo koy jéem a orienter moom ci question bi, mais il était choqué. Di ko orienter ba naa ko quand tu veux dire les enfants? Mais soyons sérieux. Caaxaan na yem ci ñun ay français mbërëg ay chinois mbër ay japonais mbër na yem ci ñun comme ñun duñ dëkk bu sérieux bu fekkee ñun suñu biir nañ def yëfu con mais bu fekkee c'est international soyons trop sérieux parce que monde bi tollu ñu ci caaxaan de sama gars yi lii boo ko yóbboon France ñu koy seetaan français duñu reetaan de duñ ko reetaan dañ naan mais c'est banal c'est la merde dañ lay saaga mais ce pays là c'est de la merde ça c'est des journalistes ça yow li ngay reetaan moom du ko reetaan moom day gis ni benn journaliste moo taxaw parce que mi ngi yore carte presse mi ngi yor micro ñu def ci Dakar TV wala maa mën a duul TV am na loo xam ne yéen da ngeen foog ni yéen c'est du sérieux tandis que c'est pas du sérieux nit mun na yàq biir Sénégal mais waruñu nangu muy génn di yàq au-delà des frontières parce que boobaa ñun ñëpp on est engagé suñu crédibilité mooy engagé wu sama waa ji benn africain lu mu def fii. Crédibilité africain mooy engagé wu luñ def benn africain crédibilité africain mooy engagé wu luñ def nit bu ñuul crédibilité nit bu ñuul mooy engagé wu et cetera soyons un peu sérieux suñu conneries yi ñu def nañu yem lay Sénégal suñu caaxaan yi na yem Sénégal na dem moom français mbër na dem interroger ay mbër wala mu dem interroger ay man nii ma ñëw stade nii rek mais dem ba ci ay ñi nga xam ne ñoom ñoo ay turc yu ñu dugal ay avion ñu nekk ay spécial jàng ba ne am seen i diplôme mun a tabax stade ñu indi leen ñu tabax lu day ni stade benn taxawaalu kat dugg ba fekk leen fu ñu nekk di leen jox micro c'est pas du respect bu fekkoon dëkk bu déñ la dañuy taxaw indigné wu ci loolu ne nu mujj ci tey
na mujj ci tey ay benn ku mun a doon taxaw tey yoroo profession journalisme di yor ay carte presse ba pare di interroger ay ñoo xam ni dëkkuñu Sénégal xamuñu réalité sénégalaise bi xamuñu ni kii day foo xamuñu ni kii mbër la wala dafa dof wala wérul wala ay nagam naan si wuñu. Soyons sérieux, soyons un peu sérieux loolu laa leen di wax te presse bi waroon nañ mën a jóg défendre liñ def nii te dool dégg seen média yi waa ji bu mu ko defee ba léegi déggu leen ko ci benn média ñu toog di ko waxtaanee. waa jàkkaarloo ñoo mën a ñoo dàq toog di duul te loolu waroon nañ ko mën a toog jàkkaarloo ko sa chaque vendredi ñu toog ku nekk di jéem a jaay maa la dàq duul lan moo tax waxtaanee wuñ ko ba ñu jàkkaarloo lan moo tax te ñoom ñëpp ñu parle de journalisme ci nekk ci maison de presse waroon nañ mën a toog ñoom ñëpp toog waxtaan ci ne c'est honteux c'est pas respectueux ça n'honore pas si profession boobu noonu lu waa ji def na mujj ci tey sinon dinañ génn dinañ marche ça suffit arrêtez di jouer ak micro bi lii profession le pouvoir la du caaxaan au-delà de métier pouvoir la mooy 4e pouvoir waroon nañ ko mën a def mais duñ ko def fa la ñuy toog na ay yaa ngi wax ci Russie te yow yaa ngi am problème sa métier sax noble qu'il est respecté wuñ ko te doo ci waxtaan ñi ma woo ko comédie bi na yem ci ñun c'est honteux c'est scandaleux li waa jooju def ça honore pas notre pays ni cette profession journalistique au moment où nit yi ñoom ñi ngi utiliser média ci yeneen forme ñun ñu ngi koy caaxaane ma gis benn boy tiktoker moom tam toog VIP yor benn comme c'est pas possible en fait lii c'est symbolique fu ma ko takkee dox kenn du ma laaj yow africain nga kenn du ma laaj ba xam panafricaniste la kenn du ma laaj ni ba xam man ku bëgg Afrique la c'est symbolique te pourtant chaîne kese la bu ma takkoon chaîne def ci cœur ñu ne kii dafa ku amoureux la wala ku am yëg-yëg la wala ku humaniste la c'est symbolique comme lu nii mel symbolique noonu la carte presse symbolique carte presse bu ñu bind presse c'est symbolique ñu gis ab nit tiktok koo xam ne day toog nii di def ay tiktok am di reetaan lu di takk mais war nañ mën a def investigation laaj boy bi fan la jëlee carte bi parce que c'est faux usage de faux loolu mooy faux usage de faux usurpation de fonction dañ ci war a juger doomu aadama faux ki ko def lu mu def noonu bu doon dëkk bu baax la heure bii mi ngi ci kaso bi dafa def lu ñu naan faux usage de faux usurpation de fonction dafa def loo xam ne du liggéeyam dafa yor loo xam ne du diplôme am dafa yor loo xam ne jàngam mayu ko capacité mayu ko dara mayu ko amul droit yor carte presse ba kay lonko bay dugg VIP toog fa ñu waxati mu photo teg ci ñu waxati mu dugal ko ci internet bi di xaar ay j'aime ak ay like day jëkkana ndax loolooy Sénégal de cay réew mi chaque jour ma ne leen bu ñu yeewoo gis ni yàlla ngi won ni lii dëkk bii warul exister chaque jour bu exister ñi ngi tooñ yàlla parce que dañ ko war a dakkal wala ñu changer ko soit ñu dakkal réew mi mu jeex soit ñu changer ko une bonne fois te saa su ne ay mandarga mu ngi won ni lii du dëkk un tiktoker yor carte presse def lu ñu naan faux usage de faux usurpation de fonction ñu waxati mu photo ko ñu waxati mu dugal ko ci internet bi ñu waxati muy xaar ay like ak ay j'aime am ci benn fierté bokkul ak li nga xam ne mbër bi da ko def ak keneen ak keneen fii la ñuy gis ak nit buy def ay TikTok wala seen affaire yi nii
dem représenter ànd ak ay du journaliste Sénégal ñu bàyyi fi ay journaliste waa ji jóg dem ba CEDEAO conférence des présidents des représentants de la CEDEAO mu toog fa un Sénégalais toog fa sol maillot toog fa nii quoi comme un journaliste lonko presse moment boobu ñu ngi fi bàyyi ay journalistes yu jàng ba ne am seeni diplôme am jom am xam déontologie am ngor am valeur yëpp ñu bàyyi leen fii un snapper mu dugg avion ànd ak autorité yi dem ba CEDEAO toog ci table takk lonko presse carte presse représenté Sénégal presse laa la wax toog te turam sax mënu ko bind